waaye yéen dama leen di laaj xeeñtu ngeen parfum président Macky Sall waaw Macky Sall li muy xeeñ neex na de beneen bi gën a soof bi gën a neex damay gis ñuy génn ne dañuy couvrir Macky Sall il nous dit que Macky Sall ñi muy recevoir yëgu ko loolu laa dégg nee nañu Macky Sall comme Dubaï ndaw si kiti Macky Sall xamul woon ki muy recevoir maanaam daf ko recevoir rek dafa ñëw comme bépp sénégalais photo xamul woon ki muy recevoir kii wax loolu kii génn di jéem a défendre loolu moo dàq saaga ci Sénégal moom lu tax kon Macky Sall la xam ko wala nitu Macky Sall li di ko approché mi ngi mel ni kuti golo di xas non baabun di xas golo ñaawaay baabun ne golo yow da ngaa ñaawaay yow Macky Sall xamula man maa la dàq yan ngeen di saagakat de même père yéen ñëpp yéen a bokk li ngeen di def ay saagakat yu salte yuy wax lu ñaaw rek suba ba guddi jot saaga ngeen di def kii génn ne pourquoi ndaw si kiti waa APR di ko recevoir moom moo dàq saaga képp kuy saaga ci Sénégal kullu saagakat mooy sa xalif général c'est le xalif général des insulteurs te pourtant dañ koy recevoir de dañuy wax ak moom dañuy xaritoog moom